Académie de Physio waxtu may addo ngeen di tewlu mo jot fi ngeen nek ak liko wër jekal len toga yi firi nopp yi ñu tax tak écouteur ma fassiyene len wëlbeutil xibaar yi Lissigane Fass bokk na ci wali mu bukki nduri bëggona fadd far mu recc daw wajalat bopam delu sina ak doole duggu sen biir nangu sen jabar sek ak mom lu neex ñu bokk xass pay ci regine tass ñukay degg diko gis fan si di bëgge sen xol di tika dege ñu len di ré tex tex ndax boy bi da mëna xex Gayne football yi fekk won Egypte ngir jongante barrage coupe du monde bi ta baxo ñi mujjon len door ben bal ci dara askan wi tambalé won nañu ngagne doxalinu joueur yi ak classement Aliou Cissé bi tax ba El Tactico ne sénégalais yi dañ ko faté am dañu ñak jom lolo tax ba supporter yi mujjé soppi doxalin manko wuti Qatar Yerim mi yag wax ni gisul ci aduna ko ko meuna téré wax xalaatam waye bobu da faté ni maki amna tax ñu génné domam ci kasso bi délo ko ko ci ëlëk si mu xeyna bayina génné télé wax ci radio feñ internet manam ban ñepp ko nako sénégal yépp faté té ñu joxanté dajja al-akhirah lolo waral askan wi di ñortu ni cheikh da jaay liberté d'expression jëndé ko bu domam marchandise bi di njang bi ta njangalé kat yi tégon ko ci marché bi diko jaay nguur gi bamu mucc ko jëndé téméré milliard wa keur docteur yit ñogi wanter paj mek paju bi waye nguur gi xamal na leen ni lu mu yoron lepp jeexna tax ba faj kat yi di sakku kon suñu yok armel yi nday mi xadi ci njaay cieke bu ko justice bi di def bamu wuyje wote bu mucc bu ko yon wo bamu fa génné nangul faalé kenn bañ jokk wé ak mom téléphone laj ko lu waral jëf jojé lu ñu xamal moy sénégalais yi wax ni yon da jeng ño gëna jeng yon bobé ndax ba mo ak jëkërëm di wuyje amul kenn ku leen walu ci da fuñu wowe aji saralé ak Ousmane Sall ñëpp babéku wa frappe nitu deug yana mar ak société civile yu gennon ci mbedd di répéter sen joxu ñaxtu buñu wara amal bëss bu makki bëgge def 3e mandat police yi nak dakk nañ leen japp leen duma leen ba xaju gudi ñu nangu sen téléphone ak sen xaaliss ba nopi sañ leen ci alu dakar yu gi ciess yi lolo waral bañu tassaro ci internet bi di saraxu askan wi ngir ñu ñew and ak ñom xaru Cheikh mi tam Khalimam tej gemi ñam mur kanamam taxna ba askan bi di sakku ci Assane Diouf Kilifa Gaston Beng Tiat Bougane Mambay Damboj Ahmed Khalifa Matar Ba Abdou Mbay ak Elage Diouf ñu def ni yërim ndax salon d'honneur quartier général grand plateau Ramadan show encore plus iftar wut yeneen invité yu bes Professeur Oumar mi fi songon Cheikh Bara def na mu gis ndax ay miru moko porter plainte dik wolu ko bam fa joge mu démissioner ci kurelu and sam ci koy nidi soppi malay nga xamni mo nekkon buntu yokutem Setan katu seri ciaga bi di infidèle ñongi sakku ci wa Evan seugam mu ñoo dag saga yi nañuy wone tatu neeni ndax dañoo fay sen xaaliss jënd connexion ngir mëna gis kon nako jar ama ak bombe yi doon bëre fele sahara national am dako euf mu daanu tax ba supporter yi ne bombe dafa tandu won daan bu mu daanon balla bombe ne du lolu da fekk ni gala jam ñoo ñamewul sobe rawati na ñu doon ñaar li mo fi gënon na fess ñu leen di wax ni ngeen tekki écouteur yi abonné aimer commenter partager ñu leen di dig dajé ci yeneeni wëlbeuti xibaar jàngeen jëf